الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم gannaaw bi nu sante yàlla seede kenn kim doon kenn seede ne Muhammad jaamam la ndawam la lu mu yónni julleem ak salmalam yàlla na tabbi ci moom ak i ñoñam ak i sahabaam ak liggéeykatam bu tedd bi ak képp ku roy sunnaam ba bés penc mbokki jullit yi tey dañuy dikkee buntu bu am solo muy sàmm ñu bari ci nit ñi dañuy jortel ku réer ci yàlla subhanahu wa taala yàlla musal ci lool ndax yàlla tuutalul dara réyalul dara tuutalul dara ci ak jalgati goo def waaye réyalul dara ci jëf ju baax joo def ndax lu mu rëy boo ko yéemee mu yàqu lu mu tuuti boo ko xeebee mu pilale ci xeeb gi nga ko xeeb boo tax ba tax ne nit ñi dañoo bàyyi ak sàmm te sàmm ba doon lu am solo ci biir lislaam sàmm moo doon màndargam gaa yu baax yi ci kaw suuf te mooy tere doomu aadama mu fexe ba tàbbi ci lu araam wala loo xam ne dafa am lënt léegi nag ñun duñ ci bàyyi suñu xel lu lënt amat du bàyyi wuñ ci suñu xel lu araam bàyyi wuñ ci suñu xel te gaa yu baax ñoom dañ ci daan bàyyi seen xel te loola léeg-léeg mën naa andi merum yàlla de merum yàlla mën na ci am léeg-léeg nit ñi xeeb dara lu tuuti rek loo xam ne def nañ ko fekk merum yàlla mën cee jóge ndax yàllaa ngi wax ci alxuraan ne da ngeen koo jortu muy lu tuuti waaye ci man loolu lu rëy wa taxsibunahu hayyinan indakum waaw hayyinan wa huwa inda allahi azim mbir la mu ngeen jortu ne bu ngeen ko defee lu tuuti la lii de amul solo waaye ndekete lu rëy la ci yàlla loolu ab jullit da koy bàyyi xel te yàlla wax na ne man kat ku mën a xaare ci barab la inna rabbaka la bil mirsad da lay bàyyi ngay def rek boo ci benn barab mu ne la ñiit doo def loolu lu mat a moytu la moo tax ku ñu wax Nu'maanul Basiir nee na yonent bi daa mas a wax ne lu dagan dey lu leer la lu dagan nee na lu leer naññi la lu araam it lu leer naññi la waaye nee na seen diggante am na fa lu ñuy tudde lu lënt te nee na ñu bari ci nit ñi xamuñu ko ñu bari ci nit ñi nag xamuñu ko nee na waaye képp koo xam ne lu lënt lu ne loo xam ne lu lënt la daw nga ko képp koo xam ne da nga gis ne lii daal lu lënt la doo wax sax ne lu araam laak ndax damay laaj borom xam-xam mi ndax lii dafa araam waaye jàpp nga ne lënt la rek nga bàyyi ko nee na soo ko defee setal nga sa diine setal nga sa der kon ab jullit noonu la war a def waaye mu nekk naa laaj imam ba xam ni dagan naam dëgganul wala naa laaj borom xam-xam yi ba xam ni dagan na wala dëgganul comme yaa ngi ciy am lënt rek bàyyi te moo tax yéen ci wax ne képp koo xam ne da ngaa tàbbi ci lu lënt rek tàbbi nga ci lu araam yàlla ci yàlla musal daal di koy misaal ci koo xam ne da ngaa ñëw ci fu ñuy sàmme nga bañ a dem fa ñuy sàmme nga ñëw ba ci toolu buur boo xam ne def na fa ay barbar nga ñëw jege tool ya di fa sàmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko misaale nee na kiy def loolu mën naa tàbbi ci biir ndax ak jur moom xamu ci dara bu gisee fee naat rek ngay daal di tàbbi ci biir fekk yow yaa jege foo xam ne waru fu woon a jege daal di wax ne buur bu nekk nag am na ab ñagam bu mu ñag ñagub yàlla mooy lim araamal bu leen ko jege mu sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne itam yaram aw suuxa ngi ci biir yaram woo xam ne su baaxee lépp baax waaye su bonee lépp bon ñu ne ko lool suuf woowu mooy lan yonent bi mu ne mooy ab xol kon yooyu yu bari ana si ngi nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a dox ci sàmm gi yonent bi sàmm dox ba yàgg ku bañoon yàq la sallallahu alayhi wasallam dox ba yàgg muy si benn tàndarma ci suuf mu ne su ma ragalul woon ne tàndarma bii de daa bokk ci sarax danaa ko jël lekk ndax du ko bàyyi ñu di ko wasa di ko sànni ko noonu bi ñu bëggoon tàndarma la mu romb ko su ma ragaloon ne bokkul ci sarax danaa ko jël lekk ko ndax inama sadaqaatu lil fuqaraay wal masakini wal amili gis ngeen ko ñooñu ñoo war a lekk sarax wala fuqaraay ñoo war a lekk sarax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ko bokkoo ci ñoom moo tax mu ne su ma ragaloon ne bokkul ci ñoom nga xam ne xëy na dañ ko doon ci lu ñu joxe pour jox ko ñooñu la mu wadde ci kon danaa ko jël lekk kon leen rek fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk
te loolu lépp mi ngi aju ci xol mbokki jullit yi ak sellal. waa bi satum nu Ma'bad mi ngi nettali ne damaa mas a ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko laaj yonent bi yàlla da koy xamal ñaare bala ngay ñëw rek xam li mu lay tontu. nee na ma dikkal ko mu ne ma yow de ak mbaax ngay laaj dangaa ñëw di ma laaj mbaax mu ne ko waaw loolu de moo ma taxoon a jóg mu ne ko laajal sa xol. yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la ko wax laajal sa xol. xam nga nit ku nekk yàlla teg na ci sa defal na la xol boo xam ne bii mën naa àtte lu bari ci yow léeg-léeg ngay bëgg a dugg ci dara xol bi ne la lii day jubul de nga bëtt rek dem waaw boo bëttee dem da nga xam ne yow yaa bëtt frontière bi fi mu la jaar loo woon waaye xamal na la lii day jar na xool moo tax yonent bi ne ko laajal sa xol daan ne ko nag ak mbaax mooy loo xam ne boo ko defee sa xol dal ci soo ko defee rek sam xel dal ci xam nga ki nga xam ne laalul yi fi jàmbur tooñul kenn bu dee dox bu gisee koo xam ne day jàppe xelam day dal du ko faale nga xam ne moom tooñul kenn yorul yi fi kenn waaye ki nga xam ne moom jibaam nag dugal na ci loo xam ne baaxul di dox su gisee koy jàppe rek xel ma dootu dalati lu dul wàjj dafa dem kon nee na ko mu ne ko laajal sa xol mu ne ko kon gis nga foofu kon mu ne ko bakkaar nag mooy loo xam ne soo day njox ñu ko ci sa xol soo ko dee def nga yëg ne lii de wóorut lii wóorut kon lépp loo xam ne wóorut ab jullit da koy daw moo tax Cheikh Xadim sax moom leeral na ko jàngalekat bu mag bi dafa wax ne na ngeen taaral seen biir Sëñ Tuubaa ne bu ngeen di taaral na ngeen taaral seen biir ndax seen biir la yàlla di xool lim ci jublu mooy xol bi wa zayyinil batina mawdi'u nazar rabbil anami badalan ama zahar taaral leen seen biir bañ taaral li ci biti léegi ko xam day solu ba jekk këram rafet lool yëpp am fa waaye baaxul bu gis day taaru ay doxalinam baaxul loolu baaxul da ngay defe ne waaye yàlla moom xam ne li ci biir moo tax sëriñ bi ne na ngeen di taaral seen li ci biir bañ a taaral li ci biti ndax yàlla moom li ci biir lay xool fa rabbu yanduru ila ma batana wal xalqu yanduru ila ma alana voilà nit ñi ñoom li feeñ rek la ñuy xool waa ji de bari na alal këram rafet na nangam lii nangam waaye ndax xam nañ ni ci xolam li muy xalaat mata bàyyi xel moo tax sëñ bi ne in tuxsinil batina duna mazar nee na soo rafetale sa biir bàyyi li ci bitti da nga taaru boo xam ne du ay takkaay ngay takk rek ba taaru wala mbubb mu rafet ngay sol ba taaru dangay si waajoo xam ne soo ko gisee doo ko teg def ko tu lu baax wala sax doo ko kii fekk te moom léppam lu baax léppam rek lu baax moo tax sëriñ bi daal ci ceeg ne képp koo xam ne sa sekkaray xol day defar nga ko mooy sa xol defar nga ko nee na sa bitti dana rafet yal na yàlla boole ca ñooñee ku ñuy wax Xasan ibn Ali muy sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi jànge ci sama maam lii moom mokkal naa ko ci moom saa bu ma gisaa dana wax lépp loo am sikki sàkka bu ko laal li nga amul sikki sàkka jëlal daa maa yuribuka ilaa maa yuribu ilaa maa laa yuribu loolu la ko yonent bi daan wax ab sëtam la nee na loolu moom mokkal naa ko ci yonent bi bu ma gisee rek ne ma lépp loo am sikki sàkka rek bàyyil bu ma foree lii nangam dama fi indi bàyyil bu ma defee nangam damay indi ja bàyyil def loo xam ne lu am sikki sàkka dégg nga nee na loolu maa ngi ko jàng loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg mu nekk ci shafafiya li arab di tuddee shafafiya mooy ak sellal gu wér moo tax ma ne bépp njiitum réew wala képp koo xam ne am nga benn responsabilité bu ñu teg ci sa loxo képp koo xam ne rek responsabilité teg nañ ko ci sa loxo war ngaa jànge ci nettali bi ñuy bëgg a nettali ci Aboubacar nday Aïcha day nettali ne dafa amoon genn gone yi ko doon yonent bi sallallahu moo tuddee woon ku ci am ab jaam nga bañ ko tudde jaam tudde ko xulaami sama gone yi moo am gone goo xam ne yonent Aboubacar da ko daan génneel sax ak pay ñu ko jox lu mu andi nag Aboubacar lekk ko Aboubacar dafa woyoo foon mu njëkk a wuutu yonent bi ndax ni ko yonent bi yare lu mu andi rek lu mu joxe Aboubacar rek Aboubacar lekk ci waaye ci sàmm ngeen xool ni Aboubacar def benn bés mu ñëw andil dara Aboubacar muy lekk mu jékki-jékki ne Aboubacar ndax xam nga li ngay lekk lu mu doon mu ne ko waaw mu ne ko bi ca ba ma doonagul dara moo doonagul julli
damaa doon def këxaana dama doon def yëfi bu xaaba mooy ñii nga gis ne woote ku ñëw dana la defal nangam man naa laa defal nangam ak nangam ay yëfi bu xaaba ne dama doon defal nit bu xaaba te ba ma xamul dara te kat nee na xaw ma ci dara de bu koy nettali Abubakar la ma ko doon defal xaw ma ci dara dama ko doon war rek tey nag mu taseeg man ne ma am na lu ma la deseeloon fay la jox ma ko loolu laa lay indil ngay lekk nii Abubakar daal di nu mu def jël ay loxoom dugal ci gémmiñ di woccu ba li nekkoon ci biiram lépp génn xool lañ ki xam ne mooy saaniya isnayni daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar mu ragale noonu yàlla lu mu lekk di ko dugal loxoom ba lépp di génn ci biir ndax li ko waaji wax dama doon jibaral nit dama ko doon jibaral xawma ci dara bi ma xamagul dara léegi nag tey damaa tase moom mu jox ma dara ci laa jënd lii ngay lekk Abubakar daal def noonu waaw ndoon ndax loxo la mënee su koo jàng léegi ci nga xam ne ñoo jiite tey di def guerre def corruption def yu kenn xamul bépp masuul boo xam ne yàlla teg na ci sa loxo dara war nga cee bàyyi xel boo jiitee nga xam ne li nga jiitee moomoo ko li ñuy teg sa loxo moomoo ko ay nit ko moom li ngay lekk nga di ko xool waaw ba mu defee lool noonu la Aboubacar def ak moom Omar ibnul Xataab mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa bi moom itam li ñu jàng ci moom mooy lan dafa warlul woon muhaajirina yi mooy ñi àndoon ak yonent bi gàddaay weer wu ne mu jox leen ñeenti junni ci xaalis boobu 4000 am jenn doomam joo xam ne da ko wàññi di ko jox 3 junni ak genn wàll bi mu ko defee ñu ne ko waa lu tax nga koy wàññil ndax moom ci ñi gàddaay la bokk di dégg nga mu ne lan la Omar wax Omar ne moom baayam a tax mu gàddaay daa ànd ak baayam gàddaay lan la ci jublu mooy bi may ñëw di gàddaay si rek la ànd ak man xam ne baayam laa mu ànd ak man waaye nee na gàddaayul ngir jëmmi boppam dafa am ñoo xam ne biñ ñee gàddaay dañoo jugal seen jëmmi bopp dem kii nag baayam day gàddaay mu ànd ak moom kon mu koy génneel du ma ko génneel lu mat waaw loolu tam lan la ci njiit yi war a jàngee kii sama doom la rek li nga fi doon coow boo fi bëggee jóg fal sa doom boo fi bëggee jóg fal koo xam ne moo la jegeñ ñii ñoom di xool ni ñu faloo ba noppi di wàññi seen soldu koo xam ne kii la ñee war a am nga wàññi ci ne rek maa tax mu gàddaay xool leen shafafiya boobu moo tax ma ne nguur buñ ko doon jàngee ci lislaam lañu war a jàngee nguur gu tegu ci dëgg gu tegu ci yoon waaye léegi tubaab yi ragal noonu lañ ñu ba ku tudd lislaam rek sax ñu bëgg laa kii ndax xam nañ ne liñ nekk du dëgg ñoom ay tappale rek ci lañ ne ba soo ne ma ko tërali ci wàllu lislaam ñu tàmbali laa kii si sone waaye yàlla moom xam ne lépp Omar noonu la def Omar moom noonu la def ndax loolu ñun ñu ci bàyyi suñu xel moo tax Seex Xaadim sonne woon na ci daan yar soo gisee tarbiya Seexu na daan sonne ci di yar soo ñëwee mu def la taxalli ba noppi def la taxalli mooy li nekkoon ci yow ci jikko yu baaxul ci ak ceddo lépp da koy génne ba noppi solal la nag jikko joo xam ne ji foo demati yaay doon ji Seex Xaadim loolu la doon ak taxalli wa taxalli la doon def ak sàmm loola nag ba nga sàmm lool ba doo dugg ci lenn lu baaxul gis nga mag ñi Seex Xaadim yor dañoo sàmm boo leen fekkoon fi ñuy toog ak li ñuy lekk boo leen mënoo fexe ba jox leen lu ñu lekk te xamuñu ko wala xamuñu dëgg-dëgg toppatoo sa mbir ba xam léegi nag ñun suñu yoon ñëpp nag la sax de ba ci kilifa yi war nañu bàyyi xel lool suñu muskila mooy ñàkk sàmm ñàkk dëddu àdduna te yonent bi sax li ëpp alak nit ki mooy àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doon dund ci àdduna dafa meloon ni kuy tukki wala kuy jéggi aw yoon rek ni mu ko waxee woon moom noonu la meloon ci àdduna bëggul woon dara yorul woon dara bu ñu lay nettalee bi mu fi jógee li mu fi bàyyi da nga yéemu ak lim daan joxe ba ci soxnaam yi noonu la leen yare Ndey Aïcha ñu ngi nettalee benn bés da doon joxe ba ferte jënd kilo ndawal jëndal ko waa kër gi te ay millions la doon joxe
bi mu daal mi indee reer bi mu ne ko mënoo ñu woon fee jox ñu jënd ci kilo ndawal sax li nga doon joxe tey lépp mu ne ko ba ma ko fàttali ko ba ma fàttali woon ci jigéen kooku bu doon ñeneen fii ci jamono yi léegi tey ñu jox la responsabilité bu mag da ngay sàcc millions yi denc ko daw ak moom xool leen kon l'islam moom ni muy doxal moo tax yonent bi salaam bi mu yónnee Abu Ubayda Jarraax yóbbu ko yónnee ko Madina Bahrayn kon da daan def léeg-léeg Bahrayn mooy ci réewi xarit bi la yéen a koy dégg Bahrayn ñi dugg ci lislaam dañuy joxe jizya mooy impôt mu yónnee fa ko ñu wax Abu Ubayda daan def bu ñëwee dajale impôt bi jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi bu jullee ba noppi seet fuqaraa ay yëpp mu jox leen ko tasaare leen ko li ma leen wax du ci denc dara dégg nga yonent bi julli fajar rek gis jàkka ji fees del te jàkka ji daawul fees del xam nga nit ñi moom fu xaalis am rek fu ñu jëg ni xaalis ñëw na rek ñu daal di dajaloo yonent bi julli ba noppi di leen nattu julli ba noppi rek toogul bëgg a dem ñoom ñëpp ñu daal di jóg dogale ko yonent bi daal di muuñ xool leen muuñ daal ne xanaa li ngeen dégg ne Abu Ubayda dafa jëlee Bahrayn ni dara ñu ne ko waaw mu ne waaw kon toog leen xaar ma ci bëgg bu mu leen di jox mu ne leen nag gis nga man de ragaluma ci yéen ñàkk yéen sama xeet bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen bàyyi leen lii ragaluma ci yéen ñàkk bàyyi leen xëccoo ay alal ak yooyu ragaluma ci yéen ñàkk mu ne li ma ragal ci yéen mooy ñu jël àdduna yëpp teg ci seen loxo ngeen dem ba àdduna tegu ci seen loxo ngeen di ko xëccoo ni ko ñu njëkk ñi doon xëccoo mu alag leen ni mu alage woon ñu njëkk laa ilaha illallah àdduna xool leen rek suñu ñu ñàkk fayda yii nga xam ne daanaka rek yow doonoo dara mooy président simple boo xam ne xëy na kay liñ la fal yaa ngi doon nekk ci opposition bi ñu fal leen léegi waaye da nga fi nekk di xëccoo ayna al iman looy xëccoo bu fekkee maslaha umma bi moo taxoon looy xëccoo nga gis ne tëralinu réew mën nañ koo jàng ci lislaam yéen ci salaam noonu leen wax ragaluma ci yéen ñàkk di li ma ragal ci yéen ñu jël àdduna teg ko ci seen loxo ba noppi la ngeen ci war a liggéey ngeen di ko xëccoo bu ngeen koy xëccoo mu alag leen na mu alage woon ñi fi jiitu woon loolu la yonent bi salaam Abi Saïd al-Xudri nettali leen da maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a toog ci minbar bi ñu toog arab yi dañ daal de muñ koy day am minbar bu gàtt boo xam ne day mel ni ba ñu toog ci nee na mu toog daal ne li ma ragal ci yéen day li ma gën a ragal ci yéen nga xam ne dootu tudd sax iblis nga xam ne yooyu yu bari nit ki dana caat li ma gën a ragal ci yéen mooy ñu jël koomum àdduna ubbi ko ci yéen koomu àdduna ubbi ko ci yéen xool leen léegi ni ñu koomu àdduna def jaral na nit ki pour ngay wuti dong nga ne damay dem damay am mbaama dee barza wala barsax barza di ci àdduna la ne te barsax nekkul àdduna moom àllaaxira la ne te soo fa demee la nga fay fekk dootoo dellu si ndax loolu jar na ko yàlla bindal na ne lim lay jox ba noppi wut ko ci teraanga rek jaaral fi nga war a jaar bu fekkee da ngaa bëgg a dem ci ay kayit bu mën a dem boo ko mënta dem nga xam ne yàlla moo yor sa wërsëg yàlla moo yor wërsëg am na ñoo xam ne xamuñu dara dañuy jël ay secrétaire yu leen bindal tey ñu ngi société yi dul jeex loolu man xam naa ci dara xamuñu sax bind bi fi muy féete nii ñu yor ay société yu bëree bëri dañuy jël ñu leen ko yoreel loolu kon kooku bu fekkoon ne njàng tax wala néew wërsëg bu ko am kon yal na yàlla defal dégg topp yal na nu yàlla sàmmal suñu diine def ñu ay jullit dëgg-dëgg yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin